qu'il n'y a pas de passé ni de futur. Tout est là. Ça c'est vrai. Il n'y a qu'un flux de présent. Le temps ne s'écoule pas. macha allah. moo tax lépp ngi fi li xewoon daaw li xewoon yaa 1000 ans ba tey mi ngi fi li ñëw ci kanam mi ngi fi déjà lu ñu def lu dul représenter li nga xamante ni si moo nekk. kii dal leen ak jàmm seen chaîne YouTube islam ak xam-xam képp ko xam-xam intéressé rek ak diine islam ñu ngi lay ñaan nga abonné ba ci cloche notification bi activé tout bu ko defee vidéo buñ dugal rek incha allah YouTube yéen la koy njëkk a envoyé wasalaam. donc le temps n'est pas réel moo tax y a une intrication quantique cette intrication fait que ñi nekk ca barzaq ak ñi nekk fii le passé est là le passé mi ngi fi jógewu fi dafa figé dans le temps dafa figé wu dans l'espace y a qu'un flux de présent xam nga boo demee da ngay gis ni surtout Kahfi da ngay fekk yàlla dafa nettali ay histoire voyage dans le temps mais nit ñi duñ ko bàyyi xel ay voyage dans le temps la dafa lay nettali histoire u Moussa ak Khadr dafa jógee dans le futur ñëw dans le passé di régler benn problème dafa ànd ak yonent yàlla Moussa ñu yéeg si gaal gi mu foq gaal gi Moussa ni koy gaalu jàmbur gi nga yàq nag mu ne ko dafa am benn buur buy ñëw après non buur bi fi nekk mu ne ko d'ici quelques années buur bi dina def benn guerre boobu bu ciy dem day soxla gaal yëpp gaal bu baax da koy récupérer te famille bi gaal bi kese lañu am ci la ñuy dund te ay handicapé lañ moo tax ma saboté gaal gi comme ça buur bi du ko soxla kon donc moom dafa jógee dans le passé dans le futur ñëw dans le passé di régler benn cause boo xam ni moom egg na fa moom ma nga fa. ça c'est vrai. mu ñëw nag di ko régler pour loolu du am. ça c'est vrai. mu romb xale bi rey ko mu ne ko yow xale bi nga rey nag mu ne ko noonu xale bi bu màggee yéefar lay doon. te papaam ak yaayam ay jullit lañ. te non seulement dina nekk yéefar mais dina transformer papaam ak yaayam ñu nekk ay yéefar te kon boobaa ñoom ñëpp dañuy dem safara. meññante football la quoi mu koy dindi. ah. ma ne meññante football la mu koy éliminer. da koy éliminer. d'accord mais su ma ko reyee ci xaleelam da bu deewee day dem aljanna parce que xale la. macha allah. ba pare papaam ak yaayam dañuy mucc dem aljanna ba pare dinañ am beneen doom boo xam ne jullit lay doon moo tax ma rey ko. gis nga kon de moom le futur la jóge ñëw ci le passé di régler problème bi mu ne ko mur bi nag mur bi nga jubbanti nag mu ne ko mur bi dafa am benn trésor bu nekk ci suuf xale yi seen bàyyi dafa denc foofu xaalis dafa dee dafa leen daf ko def plan bi daf ko ay téere takkal leen ko bu ñu màggee yàlla dina leen xirtal ñoom dinañ dajji téere yi dañ ci fekk plan bi dinañ mën a dem jot xaalis bi mur bi su daanoo comme ci suuf mur bi la ko def mur bu daanoo dootuñu xam fan la moo tax ma redresser mur bi kon moom comprendre na lii am parce que moom fa la nekk yow da ngaa jóge fii l'an 2023 dem 1802 di régler benn situation ba xam nga ne bi ñu egsee l'an 2023 moo tax lii am nga ne xaaral ma dellu 1802 pour régler situation boobu donc Xudar dafa jógee dans le présent passé dans le futur ñëw dans le passé mais boo ñëwee ci waa Kahfi asxaabul Kahfi da gis ni ñoom dañoo jógee dans le passé ñëw dans le futur moo tax bi ñu paree dañoo deewaat parce que ñoom dañoo dugg ci benn grotte tëdd fa def fa 300 ans ak 9 ans xëy génn dañoo voyager dans le temps dañoo jógee dans le passé ñëw dans le futur bi ñu ñëwee ñoo jëflanteeg buur bi ba pare dañu leen a ñoom dañoo nañ delluwaat ci grotte ba ñu delluwaat ci grotte ba ñoom ñëpp dee fa bi ñëwee jàngal nañu ñoo génération ba ñu fekk buur ba gëmloo leen yàlla wan leen ay preuve delluwaat ci grotte ba dee définitivement parce que temps boobu du seen temps bii ñuy dund ñoom le passé lañ bokk kon da ngay gis ñoom dañoo jógee dans le passé ñëw dans le futur mais boo xoolee Zulqarnayni dafa def les deux en même temps dans le passé et dans l'espace dans le futur et dans l'espace c'est-à-dire il a fait le voyage dans le futur dans le temps et dans l'espace mooy dafa dem ci fi nga xam ni foofu la jant bi di so te loolu amagul mu dem régler fa ay situation te loolu ñëwagul
suma atbaha sababan hatta iza balagha maghriba shamsi wajadaha ta'rabu fi ayni ramiyatin wa wajada hindaha qawman qulna ya dhal qarnayni imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husnan qala amma man zalama fasawfa nu'adhibuhu summa yurdu ila rabbih fayu'adhibuhu 'adhaban nukran wa amma man amana wa amila salihan falahum jazaa'un al-husna fasanqulu min amrina yusran. gis nga dafa dem ci benn espace boo xam ni dans plusieurs millions d'années jant bi bu demee foofu lay dugg te loolu ñëwagul mu dem foofu moom ci présence mu def benn voyage dans le temps et dans l'espace dem ci espace boobu ci temps boobu fekk ay peuplades ci côté boobu mu am lu mu jëflanteeg ñoom dellu si waat def inverse bi matli'an shamsi mu dem fa maghriba shamsi mu dem fi nga xam ne foofu la jant bi juddoo muy dans la constellation d'Orion parce que le soleil est né dans la constellation d'Orion mu dem dans la constellation d'Orion fekk fa ay exoplanètes fekk fa ay extraterrestres je dis bien wax ak ñoom jëflanteeg ñoom la mu jëflanteeg ñoom dellu si waat defaat beneen voyage entre les deux espaces bayna sadayni am lu mu fa def am lu mu fa wax il a voyagé dans l'espace et dans le temps donc li ñu def lépp mi ngi fi lan moo tax nit tëdd gént benn action toog 2 jours gis action boobu mu géntoon comme ni mu ko gisee te loolu amagul loolu réalisé woogul nu mu mën a nekkee nga gis ko foo jëlee image boobu yow est-ce que dégg nga baax li ma wax. bu baax yow da nga tëdd nelaw. waaw. gént nga génn ci buntu télé Al Fajri. waaw. benn camion bu yàpp xaal ñëw mbëkk benn poto lampe camion bu jaune. waaw gis xaali tuuru. waaw. nga xëy ñibbisi 2 jours après nga ñëw taxaw génn ci buntu bi rek gis exactement même camion bi ñëw mbëkk poto lampe bi xaali tuuru nga ni mais exactement lii laa gént bërki démb. lii laa gis mais yow image boobu amagul. ça c'est vrai. yow foo ko jëlee. ndeysaan. voilà. ça c'est vrai. image boobu amagul. parce que camion bi loolu réalisé gul donc yow image bi ñu la wan dañ la wan image bu leer naa ñu lañ la wan yow. image bi kon ça veut dire que ni existe na quelque part déjà. d'accord. ça existe quelque part déjà ñu jël benn image bi film bi dawalaguñ ko yow ñu wan la ci ay séquences. anticiper ko. mooy film bi tourné nañ ko ba pare. waaw. mais dawalaguñ ko rek mais yow ñu jël benn séquence wan la ko nga gis ko. ça c'est vrai. donc yow foo jëlee séquence bi parce que y a pas de passé ni de futur. tout est là. ça c'est vrai. y a qu'un flux de présent. le temps ne s'écoule pas. macha allah. moo tax lépp ngi fi li xewoon daaw li xewoon y a 1000 ans ba tey mi ngi fi li ñëw ci kanam mi ngi fi déjà lu ñu def lu dul représenter li nga xamante ni si moo nekk. y a des univers parallèles y a des multivers et l'intrication quantique prouve que ces univers parallèles parce que tey jii liy tax nit ñi nga xamante ni si dañu nekk barzaq conscient ci sa existence yow mën a wax ak yow nga gént gis sa wayjur boo xam ne génn àddina mu am lu mu la digal wala mu am lu mu la teree ci li ngay dund actuellement te moom jóge na fi non benn affaire bu xew tey loo xam ne ci ginnaawam la xew sa wayjur bi génn na àddina li xew nii si ginnaawam la xew si ginnaawam nga exemple si ginnaawam nga takk soxna benn bis nga am problème ak sa soxna nga tëdd gént sa papa ni la non non bàyyi loolu bul def loolu bul wax loolu sa soxna wala bu ko def loolu mais sa papa waru xam ne yow am nga soxna parce que moom gi dee na bu yàgg loolu nu mën a nekkee parce que moom dee na nekkatu fi lan moo tax nga gént ko moom mu dikk di wax ci loo xam ne ginnaawam la moom fekkewul loolu nan la ko xamee ça veut dire qu'il est là mi ngi lay gis tout le temps il est présent donc il y a pas de passé il est toujours là le temps ne s'écoule pas amul passé amul présent amul futur ce qui fait que on a l'impression que ni nit yi dañuy màgget wala démb la wala déwén la parce que loolu biologiquement ak environnement bi ñu nekk monde bi ñu nekk impact bi muy def ci ñun dafay pousser garab gi màgget xob yi wow mu daanu nit ki juddu màgg dëgër màgget kazalika waaye yooyu c'est biologique
parce que génétiquement noonu la ñu yàlla bindee daf ñu bindee noo xam ne forcément dañuy vieillir. Pourquoi? Parce que tout simplement c'est say gènes bu duggee ci biir cellule bi bu ko origine bi copier ba pare daf ciy dagg benn partie bu ndaw ci gène bi dagg boobu mu koy dagg moo tax nit di màgget. bu fekkoon ni du ko dagg rek nit du màgget ni nga mel rek noonu ngay mel da ngay intact noonu rek âge bi nga am nii moom ngay am rek taxaw du changer mais saa bu ADN bi duggee ci sa biir cellule bi dafa am benn origine buy lire ADN bi def ci benn copie ba pare dagg ci benn partie loolu bis bu ñu ko mënee corriger nit dootul màgget donc màgget amul xaaleel amul mas naa dégg sëñ Babacar Sy Abdou Serigne Baye Abdou Ndiol Fouta mu posé benn question ba léegi kenn tontu daf ni yow ak sa doom yi nga juddu tey ku mag yow ak sa doom ji juddu kan moo mag est-ce que duñu inversé mag parce que yow après màgget nga dee nga moom mi ngi fi est-ce que kon magu la parce que moo la fi mujj il est toujours là te yow jóge nga fi est-ce que du yow yaay xale yow yaay démb est-ce que nekkul mag dañ ko war a inversé ki la mujjee juddu moo la gën a fekke lu yàgg day fekke loo fekkewu est-ce que magu la sa doom day fekke loo fekkewu est-ce que nekkul ni kon moo la mag parce que moom mi ngi fekke loo fekkewu donc ñëpp a juddoondoo nekkoon ay ruux ñuy ñëw ci àddina di toppante un moment kon donc foofu da ngay gis ni amul passé amul présent ruux yëpp yàlla daf leen a defarandoo benn yoon ñu nekk ay ruux taxaw léegi nag seen ñëw ci àddina nag benn défilé la ñii dañuy ñëw dem après ñii ñëw dem après ñii ñëw dem au fur et à mesure kon ki mujjee ñëw moo ëpp temps que ki njëkk a ñëw maanaam bu yàlla ne àddina bi commencé na tey ki njëkk a ñëw def fi 1 an dem keneen ki ñëw 1 an après moom mu ñëw fi defaat fi 1 an dem kon moom dafay am na 2 ans. ça c'est vrai. keneen ki ñëw 2 ans après moom mu ñëw def fi 1 an dem moom am na 3 ans. kon moo mag kële. dëgg la. moo tax sëñ Baye Abdou question boobu dafa laaj jànkataat yow ak sa doom bi kan moo mag donc le temps ne s'écoule pas. oui. c'est ce qu'on peut dire. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp bu baax a baax incha allah di leen wax ni cabinet bi ngeen bëggoon ñu ubbi ko ubbi nañ ko boobu léegi dañ ci doon liggéey bëgg rek incha allah bu ñu si egsee mu nekk lu mucc ayib loo xamante ni si Sénégalais yi dañ ci mën a am satisfaction mu leen di permettre ngeen mën a togg ak ñun ñu waxtaan ci bépp domaine bu ngeen am problème bu ñu am. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum yéen ñiy topp le professeur Madiama Fall ñoo ko déggoonoo seen soppe seen oustaz day tijji cabinet spécial boo xam ne pour yéen sénégalais la yéen ñi doon laajte tout le temps numéro Madiama Fall numéro professeur ci commentaire yi yéen ñi doon laajte pour bokk ci université Madiama Fall bi ngeen xam ne dafa amoon ay place limitée waaye bii pas seen professeur seen soppe dafa tijji cabinet spécial boo xam ne pour yéen sénégalais la képp ko am problème mu àdduna wala domaine bu mu mënti doon nga bëgg cee toog waxtaan ak le professeur cabinet spécial bi pour loolu la képp ku bëgg a jël rendez-vous rek toog waxtaan ak le professeur da ngay woote ci numéro bi 78 879 32 57 incha allahu rabbi boo leen ci wootee rek dinañ leen tegtal wax leen nan ngeen di def pour jël rendez-vous adresse su cabinet bi nag mu ngi nekk après Brioche Dorée Ouest Foire mais incha allahu rabbi boo leen contacter numéro bi rek lépp lu ci am rek dinañ leen ko leeral. buñ dikkee incha allah dina leen permettre ñu mën a am ak yéen jotaay toog ak yéen directement ngeen waxtaan ak ñun ci bépp loo xam ne lu ma doon la ñu def ci li nga xamante ni si moom la laaj ba incha allahu ala kulli xaal tawfiq am ci équilibre am ci donc cabinet bi mu ngi noonu adresse ba